ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen dalalaat ak jàmm chaîne bii di Leader TV di wax ni bu leen fàtte abonné tey nag nekk fukki fan ak juróom-ñett si weeru août si atum 2022 ñu ñëw ak yéen si revue de presse yi nag ñu ngi siy njëkk stade moom mu nga fësal ñetti l'international sénégalais yi ñetti gaynde yi nag journal bi teg si di bind naan ça s'accélère pour les Lions gannaaw bi nga xamee ni ñoom ñett ñi nag ñenn nañu liñ daan jël seen club barewul woon ñeneen ñi seen contrat ak seen club jeex na ñoom ñett ñi nag kenn ku si nekk am na club bu bees bu ñu sukkandikoo si journal mi ngi ñuy xamal ni kookee di Idrissa Gana Gueye mu nga jubali foofee si Everton nga xam ni moom Idrissa Gana Gueye bi mu gëjee Everton googee mat na ñetti at fa la jóge woon jubal si Paris Saint-Germain moom Idrissa Gana Gueye nag journal mi ngi ñuy xamal ni dellu na Everton googee kookee di Cheikhou Kouyaté moom Cheikhou Kouyaté mii nag journal mi ngi ñuy xamal gannaaw bi nga xamee ni Crystal Palace la nekkoon contrat am jeex na fa moom Cheikhou Kouyaté nag journal mi ngi ñuy xamal ne am na club bu bees kookee di Boulaye Dia nga xam ne Villarreal la nekkoon saison bii ñu génn moom Boulaye Dia nag mu nga jubali foofee sa Italie sa Serie A ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk mi ngi ñuy xamal naan coup de théâtre au Real Madrid gannaaw bi nga xamee ni équipe bii du Real Madrid l'international brésilien boobee di Casemiro équipe bii di Manchester United def ko bëgg moom nag Manchester United ma ngay accélérer ay vitesse am di xamal Casemiro moom mooy l'international brésilien boobee naan ka bu salaire boobee nga xam ne Real Madrid daan na la ko fay boo ñëwee Manchester United dañ la koy fulal ñaar ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk Bayern na googee nga xam ne dafa jëndaat beneen joueur bu bees journal bi nag mi ngi ñuy xamal naan mën na indi concurrence digganteem ak l'international sénégalais boobee di Sadio Mané nga xam ne moom Sadio Mané ma ngay wane boppam sa Bundesliga ba nekk foofee sa Allemagne ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk ay kàddu l'international sénégalais boobee défenseur boobee di Abdou Diallo gannaaw bi nga xamee ni doon na amal benn interview di xam ne naan dañu bëgg a bind histoire Sénégal si wàllu football sa coupe du monde boobee ñu jëm sa Qatar nu mu gën a rafet si wàllu histoire nañ koy stade dañuy jubali yéenekaay bu groupe Futurs Médias ñu gën ko xam si record moom record mi nag mu nga fësal sa xët yu njëkkee l'international sénégalais bii di Ismaïla Sarr moom Ismaïla Sarr mi nag gannaaw bi nga xamee ne ma nga Watford googee nekk sa Ligue 2 ba nekk foofee sa Angleterre di fa doxal ànd seeg équipe bii di Watford moom l'international sénégalais bii di Ismaïla Sarr équipe boobee di Crystal Palace daf ko bëgg nag journal bi mi ngi ñuy wax première offre boobee nga xam ne équipe boobee di Watford daf ko gàntal ni mu toll mi ngi toll ci 16,2 milliards francs CFA mais équipe boobee di Watford daf ko gàntal moo tax journal mi ngi bind dinu xamal naan club bii di Watford nangoogu ñu bàyyi l'international sénégalais bii di Ismaïla Sarr mu jubali foofee ci Crystal Palace ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk coupe CAF boobee nga xam ne équipe bii di Jaraaf demu ci moom nag Jaraaf gannaaw bi nga xamee ni doon nañu amal benn interview ñoom club bii di Jaraaf ñoo ngi ci xamle naan faute bi nga xam ne lu tax teewuñu ci coupe CAF boobee du ci ñun nañ ko seet ci ñeneen mais du ci ñun Jaraaf boobee dégagé na ay responsabilités am yépp ba tey journal bi ñu ngi fay fekk suñu gaynde basket yooyee nga xam ne dañ doon jàkkaarloo équipe boobee di Cap-Vert ci match amical tu ñu dóor ko 89 équipe boobee di Cap-Vert am 72 ba tey journal bi ñu ngi fay fekk l'international sénégalais boobee nga xam ne muy Boulaye Dia nga xam ne saison bii ñu génn ma nga Villarreal moom Boulaye Dia mii nag ma nga jubali foofee sa Italie sa Serie A ba tey journal bi ñu ngi fay fekk Alioune Badji moomee nga xam ne saison bii ñu génn ma ngi woon Amiens moom Alioune Badji mii gannaaw bi nga xam ne équipe boobee di Auxerre daf ko bëggoon ba transfert bi lépp yemboon na mais journal bi nag mi ngi ñuy xamal ni boobule transfert dafa bloqué wu. record nañu jubali suñu làmb nag moom ma nga fësal écurie bu mag bii di écurie Fass gannaaw bi nga xamee ni kookee di Mbaye Guèye génn na àddina nga xam ne moo créé écurie Fass bii nag ñetti at yu mujj yi kenn xàmmeewatul écurie Fass bii moo tax waa Fass yi ñoo ngi waxtaan pour delloo écurie Fass bii jox kay expert yoo xam ne xam nañu làmb ñu delloo écurie Fass bii fa mu nekkoon ba xam ni fépp fu waay nekk ci àddina di nga dégg écurie bu mag bii di écurie Fass mais tax journal bi mi ngi ñuy xamal naan ki rey Fass dëgg muy Balla Gaye 2 mi moo tax journal bi mi ngi bind di fesal naan Balla Gaye 2 a rasé Fass moom Balla Gaye 2 moo raafal Fass gépp gannaaw bi nga xamee ni kii di Balla Gaye 2 fu mu jàppe mbëru Fass rek tey mu dee kookoy di Tafa Gueye Balla Gaye 2 daan na ko Balla Gaye 2 daan na Papa Sow moom Balla Gaye 2 daan na Gris Bordeaux ñaari yoon moom Balla Gaye 2 daan na mbër moomee ñuy wax Mbaye Diouf nu wax ni lii nañ leen indiloon tey ci ay revue de presse di leen jaajëfal ba beneen ak yeneen revue de presse jaa ngeen jëf